yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadaadi. alhamdulillahi allazi manna ala almuslimina bi inzali alqur'ani alkarim fi sahri ramadan almubarak wa takaffala bi hifzihi fi suduri wa suduri ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew ak ñiy dégg sunu kàddu ñoo ngi ndokkeel sunu bopp te di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii di jataay bu am solo di jataayu xam-xam jataayu barke jataayu leer ci sunu ñetteelu jataay ci jataay yi nga xam ne fas nañ ko yéene ànd ak yéen ci barab bi ci biir weeru koor wi. kon tey insha allahu taala sunuy sëriñ ñooy séq jataay bi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ki nga xamante ne mooy def waxtaayu tey insha allah te mu jëm ci alfatawa te mooy ay laaj ak i tontu yu aju jëm ci sunu diine ñu ci ànd ak sunu sëriñ bii ñu feggool muy sëriñ Cheikh Cissé ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér yokk xam-xamam yokk ñoo jariñ ci xam-xamam jariñ ci jullit yàlla yépp. sunu sëriñ boobu nga xam ne nag moom lañuy àndal tey ci jataay bi ki koy dalal doon mudirul jalsa di séq ak moom laaj yi ak tont yi mooy sunu sëriñ bu baax bii di sëriñ Abdul Ahad Cissé di ko na xam ci daara ji ci ab liggéeyam ci pëstéefam ci taxawaayam. kon ñi ngi sàkku ñépp ñu may ñu ak jàll si ak teewlu bi barakatil quraanil karim ñu fas yéene taataan te jariñu. kon ñuy jox kàddu gi duñ guddal dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdul Ahad Cissé mu wéyal li nga xamante ne moo des ci jataay bi. kon sëriñ Abdul Ahad falyatafaddal maskura. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara comme ni ñu ko defe woon ci jotaay bu weesu nga xam ne jotaay yépp génnut ci xam-xam. man nañuy wax ne mbokk mi fi jaar démb li mu doon waxtaane mooy xam-xam ak soloy xam-xam waaye jotaay yépp boo ko xoolaatee ba ci biir rek ci xam-xam rek maanaam ci la ñuy delluwaat. waaye jotaay tey bi nag dafa am changement li ñuy tuddee al suwaal wal jawaab ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ bi toog muy sëriñ Cheikh Ndiaye. waaye loolu yëpp nag boo ko seetaatee ba ci biir rek li ñuy waxoon démb rek weeru koor mooy weeru tedd mooy weeru màgg woo xam ne bu ñëwee doomu aadama yi kenn ku ci nekk da ngay góorgóorlu ci lépp lu baax li ñu den def ngir weer la woo xam ne maanaam nit ki lu mu ci def borom bi da koy ful ba nu mu ko soobee di dëppoo aaya boobu borom bi waxoon ne wabtaqi fii ma aataaka allah daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. léegam yàlla daf ñu fi wàccee te wàccee gi ñu fi wàccee mooy boo donte sa aaya bi ba muy wàcc borom bi da doon wax ak benn saasaay boo xam ne ci nit yi mën nañu wax ne jamono yu Muusaa la tombé muy Xaaruuna. waaye alxuraan moo am mafhum boobu déggin boo xam ne benn aaya du wàcc di wax ak kenn waaye day wax ak umma bi yépp. kon ab jullit li mu ci war a déggee mooy dundam li ci ëpp da ko war a sàkku mooy ci li jëm ci ngërmandeeg boromam tabaaraka wa taala bañ a jël àddina def ko li ci mag ñi baax ñi daan ñaan wala tajxalil dunya akbari hammina wala mablughil hilmina. yow yàlla bu ñu defal àddina mu doon suñ yitte ju gën a kawe waaye tamit bu àddina bañ a doon barab boo xam ne suñu xam-xam rek ci la yemoon mooy zalika mablughu minal ilmi ko alquran di wax. ñi nga xam ne ëllëg daanaka tey jii
seenu xam-xam lu mu bari ci àddina képp la yemoon xam-xam boobu mën naa ne bari nañ am na njëriñ waaye taxul koo am solo xam-xam bépp solo mooy xam-xam boo xam ne day jëriñ jaam bi àddina waaye day jëriñ jaam bi àllaaxira boobu mooy xam-xam bi nga xam ne moom lañ fas yéene di ko dundal ci shahru ramadan ci makkaan bu tedd bii ñu nekk waaye ak sëriñ ci baax si yi nga xam ne ñoom la ñu toogal mën nañuy wax ne comme gars yi ci seenu mbaax rek kenn ku ci nekk ñu jox la wàccuwaayu sëriñ waaye ñoom kenn ku ci nekk alim nga kenn ku ci nekk ci ñoom mën naa wax ne alim nga te tamit liy jëriñ maanaam doomu aadama xam-xam boobu dafa am lii tax mu am solo ci jëmmi nit ki boo ko yoree rek di dox ak moom te li tax nit di sàkku xam-xam dajewu ci yow xam-xam bi amul njëriñ mu ngi mel ni appareil bii tey di caméra jotaay bi tey fekkoon ne day caméra noonu rek caméra ko mu jàll dem caméra bi du am solo loolu mooy aay bi doon wax di wala tax maa laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'aada kullun ulaa'ika kaana anhu mas'uula ndax yow mi nga xam ne ma ne masalan mooy caméra bi di caméra micro bi tey mën nañ koy jàppee ne moom mooy sàmm caméra bi di caméra moom mooy basar bi mooy jël waaye nag après li muy caméra am na fu muy dem ci biir appareil bi ba bëgg nit ñi soxlaa mën koo jëriñoo kon loolu day delluwaat ci poids kon doomu aadama li tax borom bi bind ko maanaam war na koo bàyyi xel ndax jëmmi caméra bi bu taxawee nii rek te caméra wu amul njëriñ doomu aadama tamit li tax borom bi bind ko mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ginnaaw bu borom bi sàkkee doomu aadama fekkee nit ki li tax yàlla sàkko nekk ko dañ koy jàppee kaadaaru doomu aadama boo xam ne amul solo looloo tax summa radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama boobu mooy doomu aadama boo xam ne moo yeeyoo ëllëg mu bokk ci matt yi nga xam ne moom la ñuy taal ci naaru jahannam ñi ñaan borom bi subhanahu wa taala musal ci xam naa ne manhaj bi ngeen jël mooy yoon bi ngeen jël yàlla buñ ci àndeeg seetla rek yàlla dinañ ci musal parce que nag bañ a guddal ndax dañoo am gan boo xam ne ñun ñi toog mën naa ñu ëpp si ñun suñu sëriñ la ndax téere yu bari jàng nañ muy sëriñ Cheikh Ndiaye mu doon koo xam ne borom xam-xam la waaye doon koo xam ne ku ragal yàlla waaye doon koo xam ne ku dal la waaye doon koo xam ne ku làmboo ay teggin la ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit ki lu mu xam ci doomu aadama rek day seede kon loolu yëpp ñu bëgg maanaam ñoo ñuy seede ci moom mën nañu wax ne mënuñoo wax lépp waaye bu ñu waxee loolu tënk na lépp nag doomu aadama moom bu ñu xasee ba ne nit ku baax la rek wala ku sàmm la rek kooku doy na sëkk doon na koo xam ne depuis lépp luy caaxaan yaakaar naa ne doomu aadama dipp ñi nekk ci daara bi ñëpp kenn mos ta dox ba gis ko ci kenn mosu koo gis tamit maanaam muy dooleel lépp loo xam ne caaxaan la wala lépp loo xam ne maanaam ay waxi kasaw la maanaam yàlla noonu la ko bindee nit la koo xam ne daal lépp lu ñuy xool ci nit ku baax boo ko xoolee dañ ko gis si moom kon sëñ Cheikh dañuy bañ a guddal rek di ñaan borom bi jotaay bii nii ñu ko ubbee ñu bañ ci wax lenn loo xam ne dañu ciy xeebe waaye ñu bañ ciy def benn erreur di ko ñaaral moom tamit yan bi nga xam ne yenoon na ko ci daara ji di fi jàngale xam-xam nga xam ne mën naa ne darsu bu ëpp solo jamono ji ñuy toll mën nañu wax ne ci loxoom la nekk loolu dañ koy ñaaral yàlla yan boobu yan bu woyof yan bi nag lu muy woyofee bi caa gën ne maanaam taalibe yi sàkku ñuy wàññeeku waaye yàlla na ko may wér may ko kàttan bi may ko muñ waaye tamit defal ko xol boo xam ne xol bu sedd la ci jamono ji muy joxe darsu ndax ku ne xam ne de lislaam ak yi ci aju yëpp day ànd ak tiis yooyu nag maanaam li tax yéen bi woyof rek mooy ni ma ko waxee rek su ko borom bi woyofalee ci moom rek insha allahu rabbi dina woyof kon sëñ Cheikh ñu tàmbali liggéey bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi ndokkeel sunu bopp di ndokkeel ñëpp ci li nga xam ne sunu borom moo ni ko xéwale muy weeru koor di weeru bari ngëneel weeru bari ay njariñ ci koo xam ne bëgg nga ab yóbbal ëllëg ci sa kanam borom ñoo ngi ciy ndokkeel tim
mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi, ndax comme ni ko xaddis ba waxee rek ab jullit bu nekk ci néegam dafa mel ni rek jullit bu nekk ci mbooloo noonu la war a mel. kon ñoo ngi leen di ndokkee leen ñépp, waaye di ñaanal tim ki nga xam ne moom moo nekk xalifa général de Mouride di Sëriñ Muntaxa, yàlla dëgëral ko, li mu bëgg ci lislaam ji yépp yàlla may ko ko. ñoo ngi ko koy ñaanal ak mboolem ñi mu njaboote. waaye nag di ndokkeel di ñaanal bu baax sunu sëriñ bi nga xam ne ci keppaaram lañ nekk, di jàmbaar, di koo xam ne pour nga mën a wax li mu doon dina jafe, ndax jikko yi nekk ci moom. ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla yokk ko wér te may ko kattan, li mu bëgg a liggéey ci diine lislaam sunu borom may ko ko. ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi yépp nag ñu di ko ñaanal, ndax man moom li sama gëm-gëm mooy koo xam ne toog nga ci jotaay yaakaar ne am nga fa wenn tiyaaba, moo xam julli la moo xam naafile moo xam loo mën di jàng, war nga ko ñaanal. man loolu dama ko gëm, ndax yéene ji mu am ci diine lislaam dafa naqaree firi. loolu ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi yépp rek ñu di ko sànni ñaan, ndax ñaankat gannaaw alayhi salaatu wasalaam lañ koy defal guddeeg bëccëg, kon waxuñu koo xam ne yeggoo ci martaba bi nga xam ne ci la yegg. waaye ñoo ngi ñaanal tim ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, ndax bu ñu fàtte ne xayrul xalqi buñ ko ñaanalee dañuy ñaanal waa këram, waaye dañuy ñaanal tim ay saxaabaam. kon ñu taafantal ci loolu rek ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ñépp, yàlla dëgëral leen te may leen kàttan ñoom itam yéene ci seen kilifa bëgg ñu di ko matale, ànd ak loolu yàlla gërëm ko te nangu ko. mu mel ni rek lii ñuy def mu mel ni day niru ku am xam-xam, man damay wax ne demeewul noonu, ndax yàlla mooy dogal ay mbiram, ñépp naan yawa wala ñenn ñi naan yawa doo sañ a bañ. waaye comme ni ko mag ñi daan waxee rek, rubba xaamili fiqhin ila man afqahu minhu moo fi am. léeg-léeg nit di wax ay masali fiq fekk na ñam koy waxal am na ci ñoo xam ne ñoo ko gën a dégg fiq lool. waaye nag daf di ab yen moom buñ la ko yene faaw da nga ko yenu tey ñaan yàlla rek mu dëgëral la. kon ñoo ngi ñaan mboolem loo xam ne wax nañ ko fi rek mu nekk luy jëriñ, bu jëriñ yàlla nangu ko, te bu koy nangu mu nangu ko ca na mu toll, bañ ko nangu ci ñun nii ñu toll. wasalaamaaleykum. yàlla ko borom bi mooy wér ak kàttan bi jaay Seydi Lo wal aaxiri. kon sëriñ Cheikh ñu tàmbali liggéey bi. mbokk mi dafay laaj koo xam ne dafa dem ci ab banque lépp fa xaalis, dem jënd ci ab jiwu ji ci ba nawet bi wàcc, ndax dafa war a fay banque bi ba pare door a génne asaka, mbala dafa war a génne asaka ba noppi door a fay banque bi. mbokk mi loolu lay laaj. laaj bi muy laaj koo xam ne dafa dem ci kër yi ñuy dencee xaalis wala lu bokkut ak moom sax mën na gën a yaatu lool, mu leb fa xaalis boobee nag mu jënd ci jiwu ji ci toolam. li muy laaj mooy ndax su demee ba récolter mbay bi dafay fay bor ba doog a génnee azaka, wala dafay génnee azaka ba noppi doog a fay bor bi. ñaar yooyu nag bokkuñu, maanaam fay bor doog a génnee azaka ak génnee azaka doog a fay bor. ndax li seen différence mooy su fekkee alal ji par exemple
bi mu ko jaayee dafa nekk 1 million mu fay bor ba noppi génnee azaka, xëy na kon azaka mën na koo bañ a war bu fekkee jaay na ko. waaye bu dee nag jaayu ko, ca mbay ma la ñuy wax, mbay ma moom azaka daf cay war. ndax boo demee ci Cheikhu Xalil mu ngi jàngale masala bu demee noonu. koo xam ne da nga leb xaalis bay, soo bayee ba récolté mbay mi da ngay génnee azaka ba noppi, boo noppee doo ko dem fay sa bor ba. ndax dafa am azaka yoo xam ne bor du la ko wàcce, mu bokk ci asakay mbay, asakay pepp ak lu mel ni tàndarma. boo demee ci Cheikh Khalil tudd na ñett yooyu, wala boo demee ci Risala tudd na ñett yooyu. ku yor bor waaye da nga bay ba nawet wàcc, nga am loo xam ne azaka war na ci, da ngay génnee azaka ci mbay mi, soo noppee nga dem fay sa bor bi. bu dee tim tàndarma la noonu, da ngay génnee azaka ba noppi doo ko dem fay sa bor bi. waaye bu dee xeeti pepp yépp noonu la. bor bi lay wàccee azaka mooy lu mel ni xaalis, mooy alfiddatu wa zahab. su fekkee da nga leb xaalis, yàlla def ngay liggéey dem ba li ngay liggéey ci xaalis mat na nisaab, léegi nga war a génne azaka waaye war a fay bor. moo xam li nga war a fay dafa toll ni azaka ji wala tolluwu ko, lu mën a xew rek da ngay jël alal jooju yëpp dem fayee ji ko. kon daal ci tënk, ku leb ci banque war a dem bayi ci, boo demee ba góob la ngay bay da ngay génnee azaka ba noppi, soo noppee doo ko dem fay bor ba. leer na. mbokk mi day laaj ne ndax ku dem ci soxna yi jàmbur joteeg moom ba ëmb feeñ ci, boroom këram dañ di fase soxna ci, mu dem ci imaam ñaan ko soxna soosu nga xam ne ba muy séqal moom daganul ko, mooy soxna yi jàmbur. imaam bu njëkk bi gàntul ko, mu dem ci imaam bu ñaareel ñaan ko ko, imaam bu ñaareel bi nangul ko ko. loolu la ne lan la ci sariya wax. mbokk mi li muy laaj mooy koo xam ne dafa joteeg soxna jàmbur, yàlla def soxna soosu jëlee ci ab ëmb, mu dem ci laata loolu sax boroom këram dafa mer ci loolu, daal di ko may baatam. moom góor gi nga xam ne moo jote woon ak moom dem ca gannaaw ñaani ko ab imaam boobu gàntal, beneen imaam may ko ko. kon boo xoolee mbir yi dafay séddalikoo ci ñeenti parti. ndax am na ab soxna, kooku am na lu ko sariya atte, waaye am na tim benn góor, am na lu ko sariya atte ak ñaari imam. soxna si nga xam ne dafa am borom kër ba noppi dem njaaloo, kooku lay atte mooy dañ ko war a gëtan, dañ ko war a rey. ndax su dee ne sangewu na sangewu gu wér wëlbatiku dem njaaloo, dañ koy rey. waaye nag kenn du ko rey ci jamono ji mu ëmbee noonu, dañuy bàyyi ba mu sippi ëmb ba nàmpal ba feral, su ko defee sharia dogo yegg ci kawam. bu dee góor gi nga xam ne nag moo njaaloog moom, bu dee amul soxna, kooku moom dañ koy xadd, mooy dañ koy caw limu ku njaaloo. bu dee nag imaam bi nga xam ne moom lañ wax ne ko mu maye mu lànk, imaam boobu mu ngi ci yoon, ndax sëy bu mel noonu kenn waru koo maye noonu. waaye imaam bi nga xam ne tim moom moo dem maye ko, kooku sharia dana ko teg daan, ndax faaw ñu yar ko. ndax ab atte booy jàng Tuhfatul Ahkam dina la wan ne ab imaam sañuta jël benn atte rek isjaal ko ci kanam mbooloo mi, lu dut ne def ci diisoo. saa su xëttee loolu rek kooku imaam boobu warees na ko yar, ndax li mu def sharia mayu ko ko. kon daal ci tënk, jigéen ji nga xam ne moo dem njaaloo
ak góor gannaaw bu mu amee borom kër lay atte mooy dañ koy gëtën ci gannaaw bu mu sippee ëmb ba nàmpal ba feral wa billahi tawfiq. jëf laaj bi ma de tontu bi leer na. mbokk mi day laaj ku faat way juróom bala mu faat ku mu war a donn kooku lan mooy atteem ci lislaam. waaw mbokk moo xam ne dafa faat way juróom mën na weesu sax way juróom waaye dañuy wax ne rek waxtu woo reyee koo xam ne da nga ko war a donn kooku lan mooy atte ba dafa mel ni loolu la bëgg a laaj. mu mel ni li ñu njëkk a wax rek moom rey bakkan moom atte bu diis la ci alquran wax ndax nekkul lu woyof waa ji nga xam ne dafa rey way juróom su dee ne rey gim ko rey njuumte la wala rey koo xam ne mbokk yi dañ ko baal ci ne duñ ko rey kooku dafay joxe diye ci bi mu ko rey njuumte waaye diye jooju muy joxe moom du ca donn waaye dina donn ci alalu paa bi li nga xam ne almaalu talid la li abihi alal ji nga xam ne bàyyam moo ko moomoon naka jekk kër yéeg suuf yeeg yépp moom dina ci donn waaye alal ji nga xam ne moom lay joxe moom du ci donn amaana bu fekkonte ni dafa rey baayam reyub tey kooku moom du donn ci diye ji du donn ci alalu baayam ji dara wa billahi tawfiq. mbokk mi day laaj ndax jigéen sañ nay maye boppam ak ci yan barab ci lay jigéen di toll ba mën a maye boppam ci lislaam. jigéen moom nuñ koy waxee jamono ju ne rek sariya bàyyiwu ko ci libertéem même alalam sariya bàyyiwul ko mu di ci def lu ko neex ndax booy jàng téere fiq yi dañ na ne moom sulusu alalam boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba dañ ko koy yéer ba tax na su fekkonte ni dafa dem maye boppam ci loo xam ne amut benn kilifa ci kilifa yi sariya di wax tàmbalee ci baayam bi tàmbalee ci ay doomam dem ba ci ay baay taxam mooy baay bi ndaw ñooñ ñëpp la fi bàyyi dem gis génn góor ne ko may naa la sama bopp ci mësa bu Malik sëy boobu mëntu wér ndax sharia moom yoon wi mu rëdd daf ko rëdd mu nekk a tariqu al itlaqiya wala mu nekk a tariqu al xamma su fekkonte ni nag dafa nekk koo xam ne dañ koy gàllankoor wala mu nekk koo xam ne ay kilifaam nanguwuñu koo maye mën na féetale benn góor pour mu nekk kilifaam pour mu maye ko ba xataa xaad yi mën na ko ba imam bi ci jàkk ji mën na ko waaye jël boppam rek jàkkaarloo génn góor may ko boppam loolu boobu sëy du baax ndax yonent bi dafay wax ne an nikaahu bila waliyin mooy nikaahu bila wali laa yajuz faaw sëy dafay am ay kilifa waaye dafay am tim ñaari seere kon daal ci tënk rek jigéen ji may boppam ci loo xam ne ay way juróom ànduñu ca boobu sëy du mën a wér amaa nag bu fekkonte ni góor la dafa wute lii ñu wax mooy jigéen joo xam ne dafa fekk góor mu may ko boppam bu doon ne góor moo dem ci jigéen fexe ba ñaan ko ci pexe boppam bañ may ko boobu sëy moom dina wér donte way juróom àndu ci way juróom bu góor mbaa wu jigéen waaye nag mu tàgg woon ko ba mu jox ko ci ndigal loolu mooy gën a rafet waaye daal kon góor sañ na gis kum bëgg mu dem ñaani ko ñu may ko ci loo xam ne ay kilifaam ànduñu ja waaye bu dee jigéen nag du mën a wér. jërëjëf sëñ bi tontu yi leer na mbokk mi day laaj ne ku woor ba ngoon jot te xëy na xat-xat mën na koo jàpp amut lum dogee
kooku lan mooy atteem ci sariya. waaw mbokk mi dafa mel ni su ma déggee ab laajam xëy na mu bëgg koo jëmale ci yëfi bëgg lu yomb xanaa mooy amut lu mu dogee rek ba tax na woor bëgg koo wàcc. loolu bokk ci li wàccee nit koor mooy ñàkkloo ndëgoo wala ñàkkloo doge ndax ñaari bokkuñu. dog moom kenn ku ne mën na ko ndax woor ba ngoon jot nga jël sa tàndarma doge ko loolu yàlla wërsëgale na ko xëy na du ma ne ñëpp waaye ñu bare bare wërsëgale na ko. amaa nag loo def ci sa biir bi lekk ba suur ñàkk ko tim taxut nit ki bëgg a taafantal ci loolu bañ a woor. kon daal ku woor ba ngoon jot yàlla mi la yoroon njëkk koor yaakaar naa boo wooree tim mën na la jox loo dogee dana la jox tim loo ndëgoo. alhamdulilah tontu yi leer na sëñ bi. mbokk mi day laaj koo xam ne ab yéeféer la dugg ci lislaam ci bëccëgu weeru koor ndax day continuer ànd ak jullit ñi warmal weeru koor jàpp mbala day continuer di lekk di naan ba jant bi so. loolu lay laaj ku ko ci indil ay leeral. waaw dafa tuub laataa jant bee so maanaam dafa fekk nit ñi ci koor gi moom mu tuub. lim bëgg a laaj mooy ndax waa ji dafay continuer lekk ba jant so su xëyee ca beneen bis ba mu ànd ak jullit ñi woor wala day fekk nit ñi fa ñu toll rek mu woor ànd ak ñoom. kooku dafay jàpp woor may koor ki nga xam ne ci misaal tuub na dugg ci lislaam ci jamonoy tusbaar kon dañ naan ko li ko tàmbalee tusbaar ba timis bu ci lekk bu ci naan mbooleem loo xam ne dañ ko terewoon ku woor tere nañ la ko. bis boobu nag nga xam ne ci la tuub dugg ci lislaam su demee ba koor gi jeex dañuy sopp rek mu fay ko waaye nekkut lu war pour mu fay bis boobu. même fan yi nga xam ne moo ko romboon ci koor gi te wóorul ko woon fan yooyu tim du ko fay. kon daal ci tënk rek ki nga xam ne daa dab nit ñi ci koor day jàpp woor may koor bañ a lekk bañ a naan su ëllëgee mu commencé woor. alhamdulilah mbokk mi ba tey laaj bi muy laaj ak laaj bu fi weesu mën naa ne parce que soriwuñ. day laaj koo xam ne ab yéeféer la mu bàyyi ba jullit ñu woor ba am 15 jours muy fukki fan ak juróom mu door a tuub dugg ci lislaam ndax kooku ginnaaw ba mu yeggalee fukki fan ak juróom yi mujj yi bu weeru koor bi jeexee day fay fukki fan ak juróom yi weesu wala du ko fay loolu lay laaj. fukki fan ak juróom yi weesu du ko fay ñàkk fay googu nag maanaam dañuy wax ne la gën sopp nañ daal mu fay ko. gannaaw moom fukki fan ak juróom weesu na ko ci weeru Ramadan mu am ci fukki fan ak juróom dañuy sopp rek maanaam mu fay fan yooyee waaye nekkut waajiba ci moom. bisaakumullah mbokk mi day laaj ne kuy liggéey ci alali way juróom moo xam muy alali baayam ci lay liggéey wala alali yaayam ci lay liggéey ndax am na sañ-sañu jëfandikoo ci alal ji saa boo xam ne yittewoo na ko wala déet. mbokk mi nga xam ne day liggéey ci alalu baayam misaalam baayam dafa sarse place wala mu ubbi ab sànce mu ànd ak moom di ci liggéey ndax doomam jooju di ko ci jàppale sañ na cee jëfandiku. doom je sañ na cee jëfandiku lu tolloog loo xam ne mooy yéwénal liggéey bi waaye nag sariya li mu bëgg mooy nit bu demee bay liggéey ak way juróom mu toll ci kàllafe lañ bëgg mooy mu def ak moom contrat wax ak moom mu am loo xam ne daf ko koy warlul ci liggéey bi bu dee loolu am na moom sañu caa jël dara ci alalu baayam jooju. waaye bu fekkee baayam binduwut ak moom contrat boo xam ne moom la koy warlul kooku mën naa jëfandikoo ci alal ji loo xam ne mën na ci wéyali ab liggéeyam comme lu mel ni lekk ak naan ak lum ca sol loo xam ne du jéggi ab soxlaam loolu sañ na ko ci.
waaye nag li gën nag moom mooy lépp lum cay jëfandikoo ci alalu baayam jooje rek mu xamal ko ne ko lii de kat soxla naa ko ci lu jëm ci wàllu liggéey bi bu ko defee baayam jox ko ci ndigal wa billahi tawfiq. mbokk mi ba tey day laaj koo xam ne dafa jël këram may ko koo xam ne xëy na ba mu ko koy may da koo peese mel ni sa soxna mbaa yu ko nuru ndax kooku mu may ko te ba mu ko koy may du sago mooy xëy na da koo nax su deewee sañ na cee doon dara wala déet. laaj mooy koo xam ne dafa jël këram gum moomal boppam may ko kenn ak ku mën a doon waaye kim ko may jotagu koo jël maanaam jotagu caa dëkkee wala jotagu caa def dara ba aji maye ji mujj faatu maanaam lan mooy atteeb kër googu kër gi lan mooy ab atteem. maye dafa bokkoon ci charte yi tax ak maye wér ka nga may mu jël la nga ko may gannaaw kii may nga ko jëlut ba yàlla def li gën ci aji maye ji kër googu dañ koy boole ci alalu miraas ji ñu donn ko kon kiñ mayoon du amati dara ca wàllu kër googu. xam naa ne dañuy yëkkati jotaay bi rek dal di jox gaa yi ñi dal di tàggatoo dal di yëkkati jotaay bi incha allah ba beneen yoon xam naa ne waxtu yi xoj nañi te laaj yi tamit mën naa ne foofu la yàlla dogal ne ci la yemoon donte am na yeneen laaj yoo xam ne gën nay sakkan waaye bu ñu yëgoon suuraale ko ba nga xam ne laaj yi nga xam ne moom la ñu wàññi woon yëpp dañ koy indi waaye dañoo jàppoon ne temps bi duñu may loolu moo tax ñu jukki lu ndaw li rek dal di ko indi waaye ñu ngi koy jékkalu mbokk yi ba beneen yoon incha allah. waaw di leen jaajëfal rek ci li nga xam ne woo ngeen ñi ci ndax lii damay wax ne moo dese jullit ñi ci ab xeex mooy fexe ba li ci téere yi ñu di ko génnee ci mbooloo yi ñu ko di ko xam ndax àdduna bi fi mu ne li ci am solo dafa néew lool mën naa ne li fi gën a am solo fi mu ne mën nañ ne mooy lii mooy dajale ay nit di fexe ñuy xam li yàlla santaane ci kaw suuf dara gënu ko kon ñoo ngi sant bu baax ci woo gi ngeen ci woo di ñaan mboole masala boo xam ne rot na fi rek mu dugg ci xol yi bu ko defee yàlla nangu ko bi jaahi ar ramadaan al mubarak. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. mbokk yi nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci ngoonu koor gi di leen ñaanal yàlla mu boole nu nangul nu suñuy koor di amati mbégte rek ak kontante ci jotaay bi nga xam ne mooy suñu ñetteelub jotaay ak solo yu bari yi nga xamante ni làmboo na ko wax dëgg nañu ko njorte woon am nañu ci lu kawe ak njort ndaxte bi ñuy wax na ma déggee woon jàppoon naa ni laaj yi ak tontu yi du demee nii waaye daal ni ma ko gisee nii kawe na sama njort lool. ni mu demee nii rafetlu nañu ko lool ndax kawe na suñu njort seen toowuñu ko woon ko nii waaye yàlla def na ci tawfeex ba mu kawe suñu njort lool ñuy am mbégte lool ak kontaante ci teewaay bi mbokk yi teew. ginnaaw loolu yi ñu xamal ne am na yeneen laaj yoo xamante ni rotaat na fi ñu bëgg koo joxaat sëñ Cheikh laajaat ko laaj yooyu mu tontaat ko gën ngaa rafet tontu bu ko defee lu ñuy continuer bu soobee yàlla ñu continuer ko te it nag ñuy soññee bu baax a baax ci laaj yi ndaxte sual wa jawaab mën naa gën a bari ndaxte boo xoolee def mawdu waxtaan day jël temps bu bari te sual wa jawaab ki ngay laaj da ngay laaj bu tontu ca saa joxaat la nga laaj kon lu laaj yi gën a bari rek gën a baax te it loolu sax nag day waral dongo bi tàggat boppam ci nangoo xuus ci biir saraan yi di xool masala yu lënt yi du jaaginu ne dañ koy laaj ngir daaneel ki ñuy laaj déedéet waaye dañ koy laaj ngir ñi kii laaj dolli mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew di déglu tey jii képp koo xamante ni teew nga fi ku ne am nga jëlee nga ci yeneen ndolleen yoo xamante ni
amaana xamoon nga ko gëj koo dégg ñu fàttali la ko tey wala sax xamoo ko woon nga xam ko ci wala sax loo xamante ne xamoon nga ko teewul nafaraat nga ko ci kon ñu ngi soññee bu baax a baax bu kenn xeeb sa bopp ci laaj ak masala bu mu mën a doon boo xamante ne jàppandi na ci ñu laaj ko rek nañ ko laaj kon ñuy jox seen jeex mu continuer li nga xamante ne moo fi rotaat. dafa am ñetti laaj yoo xam ne mbokk mi dañuy bàyyi loo xel ne ñu ngi ko bind ci këyit gi ci ginnaaw këyit gi ñetti laaj yi des moom la bëgg sëñ Cheikh yeggali ko. comme fii Serigne Darame daanele rek mooy lu jëm ci wàllu laaj moom du tuuti comme ni ñuy wax naan saar wu tuuti amut noonu la mel laaj moom donte da nga jukki ci al Akhdari laaj ko xëy na sax yow sab laaj mooy gën a am importance kii nga xam ne dafa jukki ci xalil ndax xalil moom li ñuy wax li muy jàngale néewaana nga dox ba gis ko masalam yu ëpp ñaari nit ñi dañ koy jëfandikoo sax waaye ñu koy jëfandikoo bariwul kon mu mel ni yeneen laaj dafay rot kii dafay laaj ndaw soo xam ne boroom këram dafay faral di soppeeku maanaam day soppeeku doj wala muy soppeeku golo dafay soppeeku doj wala muy soppeeku golo lan mooy atteem waaw góor gi nga xam ne day soppeeku benn mu soppeeku jamaat wala mu soppeeku xayawaan amma bu fekkee dafa soppeeku xayawaan lu mel ni golo wala lu mel ni xar mbaa bëy te dañuy jàng benn xadis boo xam di ko yër ci téere yi yonent bi di wax ne doomu aadama su jëlee beneen méthode bu bokkut ak bi ko yàlla bindee woon ñetti fan rek moo ko fi dese ci kaw suuf bu fekkee kooku dafa soppeeku lu mel ni xayawaan ndaw si lay atte mooy dañ naan ko da ngay dem iddewu koo xam ne sa borom kër dala fase day dem iddewu ku borom këram fase su idda ja matee ñu maye ko keneen amma bu fekkee dafay soppeeku lu mel ni aw doj kooku moom dañ naan ko da ngay iddewu wafaat mooy sa borom kër dafa wàcc liggéey nga iddewu bu sa weer matee ñu may la beneen borom kër mu ne kii dafay laaj waajoo xam ne dafa jaxasoog xale bu ndaw moom muskalaf la waaye xale bi mu joteel moom matagul muskalaf lan mooy atteem ki nga xam ne moo joteeg moom di muskalaf kooku dañ koy jàppe dafa njaaloo te dañ koy gëtën ndaw xale bi nag moom kenn du ko gëtën kenn du ko wax dara ndax lii ñu ko teg moom xamu ko te amu ci benn tasarruf kii dafay laaj waajoo xam ne dafa woor daa di sàcc alalu jàmbur doge ko lan mooy atteem dafa woor ba ngoon jot xëy na dafa amul ba tax mu sàcc maanaam diini ji moom digalul kenn mu sàcc maanaam loo sonn loo toll ci situation digalu la nga sàcc kon boo wooree ba ngoon jot na nga dese sa diini ak sa ngor xataa boo demee ba amuloo lekk sariya daf lay digal sax nga wuti pot dem yalwaani wala nga wuti feneen foo mën a ñaanute ba lekk waaye nag du tax nga yegg ci martaba yi dem di jël alul jàmbur di ko doge loolu sariya digalu ko kenn amaa nag lu jëm ci ndax kooram baax na wala baaxut bu dee ci ñiy jàng sariya moom kooram baax na koor gi dara nekku ci moo ku sàcc alal dem tabax ci jàkka wala juma ñoo bokk atte la mu def dafa araam waaye juma jooju ku ci julli am nga julli moo ku doon julli sàcc ci biir julli ñooyam jullim nga wér na waaye nag dafa def lu araam kii dafay laaj ndaw soo xam ne dafa am ku mu bëgg dafa bëgg kooku denc ko waaye bàyyi ji moo ci àndul bàyyi ndaw si moom moo ci àndul sëy nag comme ni ñu ko waxee léegi te sëy du benn fan du ñaari fan du ñetti fan lépp luñ cay def rek dafa war a tege ci ndax dafa am benn hadis bu ma dégg mu ne jullit ñi maanaam ñoo ngi ci lépp luñ dëppoo rek maanaam lu ñu dëppoo rek ca loolu lañ war a dox
bu ko defee ndaw si gannaaw baayam moom moo ko teete ba mu dem ba tollu fu mu war a duggee ci borom këram kon la gën rek muy déglu baayam ci kum koy may ànd ak su fekkee dafa bàyyi baayam dem seet keneen mu may ko comme niñ ko waxee léegi ndax masala boobu dañ koy gis lu bari ci téere yi jigéen ji fi teqi baayam dem seet keneen mu may ko sëy boobu du mën a wér gannaaw baayam ji ko sañ a forcé mu ngi fi waroon koo mën a maye mu teqi ko fi dem te keneen koo xamante ni sañu ko woon a forcé sëy boobu du mën a wér kon daal jigéen jooju lañ koy conseillé rek mooy mu déglu ndigalal baayam toog xaar baayam bu fekkee nag dafa dem ba baayam di ko gàllankoor te loolu alquran daf ko tere jigéen ñi buñ demee ba war a toll fi ñuy duggee ci néegu góor dañ leen war a maye buñ leen gàllankoor su fekkee baay ji nag daf koy gàllankoor dañuy seet ki topp ci baayam wala mooy lu mel ni doomam bu dee koo xam ne demoon na ba ñëw mooy ab jeeg kooku doomam ju góor moo gën a yell ci wutal ko borom kër su fekkee ne ko fi dañuy dem ba ci baayam bu ndaw dem ba ci imaam dem ba ci xaadi bi dem ba ci sultaan waaye jigéen jooj daal na fi wattoo bàyyi baayam dem ci keneen koo xam ne sañu ko forcé mu di ko maye wa billahi tawfiq alhamdulillah ma sha allah cheikhuna alfadil sëriñ Cheikh Cissé almashhur bi sëriñ Cheikh Ndiaye ñoo ngi am mbégte lool ci jataay bi am na solo lool ma sha allah mu mel ne laaj yi jot na leer na jotal na kon sëriñ Abdul Ahad Cissé yow mi nga xam ne yaa doon jottali laaj yi ñu ngi am mbégte di la sant ci laajin wi ndax dégg ab laaj da yombal ab tontu ndax arab yi dañuy wax ne fahmu su'aali nisful jawaab nee na dégg laaj bi soo ko defee rek dal di ngay am genn wàllu tontu kon yow mi nga xam ne yaa doon jottali laaj sëriñ Abdul Ahad Cissé maasa allah laaj yi jot na leer na ba yombal tontu gi sëriñ Cheikh Cissé yow it ñu ngi am mbégte lool aku cofeel aku safoo ci jëmm ji waaye rawatina ci jataay bi kon yàlla na yàlla yàggal la fi lool may la ak wér te waxtu wu nekk muy yokk xam-xam bi te di ko barkeel ci barkeb Cheikh Ahmadul Qadim kon mbokk yi ñu xam ne lii nga xam ne mooy jataayu tay bi lu am solo la ndax xam ngeen ne jataay yi ko jiitu ak jataay yi topp ci jataay tay bii ay tomb la lay doon yoo xam ne tomb yu am solo lay doon aji ci suñu diine waaye itam lii ñu doon def tey jii lay lu am solo te mooy alfatawa ay laaj ak tontu ci diine lu am solo la moo tax ci biir jataay yi nga xam ne fukki jataay ak ñaar lay doon di jataay yi xam-xam am ci ñaari jataay yoo xam ne dañ koo tànnoon jëmale ko ci wàllu laaj ak tontu képp koo xam ne am na lu mu bëgg a leerlu ci diineem mu jotal ko kilifa yi incha allah tànnan ñoo xam ne macha allah aji yelloo lan ci tontu laaj yi nga xamante ne andi ngeen ko fi kon Serigne Cheikh Ndiaye jërëjëf macha allah fa tabarakallah mu mel ne suñ diine ji ñu nekk mooy lislaam li nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne moo ko tënk moo taawu diine ji nga xam ne diine ji moom la lamboo loolee moo di ay laaj ak i tontu mu mel ne suñ dawalee suñ xel tuuti suñ xel dana daj xadiisu jibril mooy xadiisu jibril xadiis boobu nga xam ne jibril dafa ñëw amee melokaanu ab donga lan la doon wutsi lim doon wutsi mooy jàngal ñu sunu diine kon sunu diine ñi ngi koy jànge ci ay laaj ak i tontu mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee melokaanu kuy xamlu bi mu dikkee laaj ko lan mooy lislaam mu tontu ko
laaj ko lan mooy imaan mu tontu ko mu laaj ko lan mooy ihsaan mu tontu te ku ne xam ne suñ diina ji dara génn ci liimaan ak lislaam ak lihsaan kon mbokk yi as-su'aalu wal jawaab yu'allimuna ad-diin lii ñu doon def tey muy laaj ak tontu ci diine mooy li nga xam ne moo ñu xamal suñu diine kon suñu diine ji di lislaam li ko taaw te téye ko xamal ñu ko mooy ay laaj ak i tontu ka doon laaj xam na nam doon laaje waaye laaj na itam ku yelloo tontu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu pédagogique te mooy naka ngay mën a jàngale nit ki ba li nga koy jàngal mu gaaw koo xam borom xam-xam yooyu dañuy wax ne ay laaj dafa bokk ci pédagogique maanaam jàngalekat bi dafa bokk ci ak mën a jàngaleem ak xereñeem dafa bokk ci xibra maanaam di joxe ay laaj ci biir njàngale mi looloo tax buñ delloo ci sunna danay gis ahadis yu bare bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day laaj naan lu ngeen xam ci ku def nangam ak ndàngam mën nañ cey joxe misaal mu ne lu ngeen xam ci koo xam ne ak dex la amoon ci këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon kooku ana lan ngeen di wax ci moom ku ne xam ne laaj boobu laaju xam la waaye laaju jàngale la te kooku mooy professeur bu mag bi innama bu'istu mualliman mooy premier jàngalekat ci lislaam kon kooku méthode jàngale ak pédagogique ci moom la yem moo tax boroom xam-xam yi wax de bokk na ci ak mën a jàngale di laaj ci biir njàngale bi kon laaj lu am solo la lu am importance la kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne suñ diine ji li ñu ko jot li xamal ñu ko mooy ay laaj kon ni ki noonu alquran itam danañ ci gis lu bëree bëri ay yasaluka ak yasalunaka mu mel ne yasalunaka ñëw na ci alquranul karim fukki yoon ak ñett yoo xam ne bu ci ne day ànd ak xul ba mu des benn yasalunaka boo xam ne ënt ak xul yasalunaka ak xul nag génnut laaj ak tontu dana la laaj nangam ak nangam bun la laajee nangam ak nangam tontoo ci nangam ak nangam lax loola mooy tontu ba kon loolu génnut kon diina ji li ñu ko xamal ak li tax ñu dégg ko xam ko dara génnu ci laaj ak tontu te laaj ak tontu di dox ci diggante ki sàkku xam-xam ak kiy joxe xam-xam ay laaj ak i tontu di jóge ci léeg-léeg mën nay jóge ci kiy jàng léeg-léeg mën nay jóge ci kiy jàngale kon loolu lu ama am solo la lu bàyyi ci xel kon ñu ngi am mbégte lool bi nga xamante ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu ci liggéey bi yor programme waxtaan yi seen xel dañ na ñu jël ay fatawa dugal ko ci biir waxtaan yi kon daal ci gàttal day mel ne xam-xam mën nañoo wax al ilmu baabun xam-xam ab bunt la miftaaxuhu as-su'aal xam-xam bu doon ab buntu caabi ji nga xamante ne moo koy ubbi loolu mooy laaj kon jataay bi lu am solo la tey barkeel na tey mel na ne am na njariñ lool ndax jariñu nañ ci kon sëriñ Cheikh Ndiaye niñ ko waxoon ci njëlbeen ku ne xam ne jafe na lool ci feggoog sa sëriñ di yëkkati kaddu waaye ku yëg ni yëkkatee kaddu nga xam ne kaddu yi cofeel la ak yitte ak mbégte joo xam ne am nañ ci moom yi ngir am njàng mu jotal moo xam ne mi ñi koy jàngal ba lu nu wax ca lam ñu jàngal mel ne sunu njàmba la sunu xam la waaye nekkut ci yitte yi kay sàkku xam-xam waaye mi ngi doon ak ci mi ngi aju ci nekk ci mën a jàngale ñi nga xam ne ñoo ñu doon jàngal kon masha Allah way sàkk ko xam-xam yépp ñi nga am mbégte ci yow te di la ñaanal ñaan yi nga xam ne ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal Serigne Mouhamadou Lamine Cissé ak mboolem ñin àndal liggéey bi yépp ñaan yooyee yàlla nangu ko bi barakatil Qur'anil Karim kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon duñu guddal rek dañuy jox Serigne Abdoul Ahad Cissé mu àggal li nga xamante ne moo des ci jataay bi bismillah. assalaamu aleykum. alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di gërëm gaa yi baax yi nga xam ne ñoo am xelaat bu rafet wi ku mel ni Serigne Mor Diagne ak sëñ Maam Thierno nga xam ne mën nañu ñoo jiitu ci liggéey ba am xelaat bu rafet wi
ba gaaral ko sëriñ ci baax ci gaa yëpp ànd ci ba liggéey bi yegg ci fii mu yegg ci ñuy ñaan yàlla nag liggéey bi fii mu yegg ci mu weesu ko yàlla mën na ko wa ma zalika ala llahi bi aziz kon nag programme bi nga xam ne mooy programme mu samedi bi moom lañ bëgg a jàllale kooku ki ñuy tuddee Serigne Modou Gueye imam samedi Serigne Modou Gueye imam mooy def waxtaan wi xasiida Matlabul Fawzayni ci lay ñëw def si ay leeral waaye nag mu ngi koy ànd ak Serigne Modou Diagne ak Serigne Ababacar Samb muy Serigne Mbaye Samb Serigne Mbaye Samb mooy nekk mudiru jalsa bi kon samedi incha allahu rabbi dañu xam ne programme bi waxtaan lay doon ci njëriñu xasidatul Matlabul Fawzayni ki koy def mooy Modou Gueye imam waaye nag mu ngi koy àndat taaliqaat yi ki koy def mooy Ababacar Samb ak Serigne Modou Diagne imam Serigne Modou Diagne suñ demee ci dimanche ji ku ñuy tuddee Moustapha Fall moo ñuy defal waxtaanu xaswatul badar ak njëriñ yi nga xam ne bàyyee ko na ci xaswatu badar ak important bi nga xam ne am na ko ci lislaam moom tamit nag mu ngi koy ànd ak Serigne Dame Gueye ci dimanche ji sëñ Moustapha Fall Sidi Lamine moom la ko gaa yi gën a miine moo ñuy defal waxtaanu xaswatul badar ak njëriñ li ciy génnee waaye nag di ko ànd ak mudiru jalsa bi Serigne Dame Gueye altine ki ñuy wax Serigne Fadlu Ngom yaakaar naa ñu bari dañ ko xam nekkoon na ci barab bi moom moo ñuy wax solo si nga xam ne waxtu am na ko ak liñ mën a déggee ci waxtu kooku nag kuy nekk mudiru jalsa bi mooy Serigne Mouhamadou Lamine Dramé mi feggoog ñun loolu altine lay am kon programme mu samedi baa ngi noonu ak dimanche ak altine ñuy soññaat gaa yi ci site internet bi nga xam ne mooy dagg yiteem yëpp di déplacé di fi ñëw nañ ko gën a jàppale ci liggéey bi mooy comme lu gaa yi doon jàll la rek fexe képp koo xam ne abonné yoo nga fexe jéem abonné ndax loolu wax dëgg yàlla moo leen di gën a jëmale ci kanam ñu ngi ciy soññaat ñëpp ñoom tamit nag ñu ngi sàkk ci mbokki taalib yëpp ñu defal leen ñaan ndax lii ñuy def lu jafe la dagg si yite def déplacement ñëw ci barab boo xam ne ñi la fa woo parce que yaakaaroo ci ñoom dara lu dul rek jàllale message su l'islam loolu war nañ leen seen sant waaye nag na leen gaa yi defal ñaan te tamit li leen di maanaam dimbale na ko gaa yi def mooy kenn ku ci nekk fexe jéem a abonné xam naa ne ñu ëpp ci jotaay bi toog fii ku ci nekk yaa nga yore téléphone te gaa yi dañuy faral di yore connexion kon daal loolu ñu ngi leen ci soññi jotaay bi nañ leen soññi ngeen gën koo bàyyi xel rek kon su ko defee waaw Mouhamadou Lamine Dramé nee na ngeen abonné tey partagé rek waaw su ko defee kon sëñ Mamour Fiqi dañ koy jox rek mu defal ñi ñaan ñi yëkkati jotaay bi incha allah ba samedi su ko defee gaa yi gën koy bàyyi xel rek xam ne samedi moom jotaay yi ci des yaakaar naa ne mooy gën a ala daw mi jotaay yi weesu kon sëñ Mamour bisimilah incha allahu يا خير ضيف أتى بالبر